asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fas yéene ñëw ak yéen bu baax a baax ci seen yi ci diini di ëttu xam-xam waxtaane ak yéen lenn rek ci dundug maam Cheikh Anta borom gaawaan turam dëgg di Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta nag lañ ko gën a xamee maam Cheikh Anta nag di kenn ci waa kër Serigne Touba ko Serigne Touba fonkoon nag ba tax na màggal Daaru Salaam bi nga xamante ne bii nii mi ngi koy feete di ko célébrer mi ngi amoon bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi dem Daaru Salaam ñaar fukki fan ci weeru kori ba ñaar fukki fan ci weeru diggi ba mu fa jógee nag maam Cheikh Anta nag di màggal loolu ba jonni yàlla tey ji maam Cheikh Anta sax moom mooy ki njëkk seex ci yoonu murit ba tax ku ñu seexalati ñu ne defal nañ ko niñ defoon seex muy maam Cheikh Anta ba yoonu murit mujj kuñ seexalati ñu naan seexal nañ maam Cheikh Anta moo njëkk a seex ci yoonu murit xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa Daaru Salaam la njëkk am ci dëkk Daaru Salaam bu ñu la laajatee dëkk bi Sëriñ Tuubaa njëkk am Daaru Salaam la 1884 ba tax na Daaru Salaam nag Cheikh Mouhamadou Moustapha fa la gane àdduna 1886 Daaru Salaam itam fa la Sëriñ Fallou gane àdduna 1887 moo tax bu ñu la waxatee Sëriñ Fallou danañ ko faral di bàkkee ne boo nekkoo foo juddoo mu ne la ci alxuraan boo fa demee fekk ko fa muy wallahu yad'u ila daari salaam foo dëkk mi ngi ci alxuraan la si na am na boo xam ne saalaat tuubal dafa wax suma aabil moom la ko yàlla jagleel. gannaaw ci loolu nag bi Sëriñ Tuubaa découvrir Touba 1887 mu dem di sanc Touba ci la ñëw nag woo maam Cheikh Anta Gaawaan ba mu ñëw mu ne ko fere yi ndongo yi fi jot a nekk ñaata la mu ne ko 99 mi ngi fi juróom-ñeent fukki ndongo ak juróom-ñeent mu ne ko boo ci bokkee mu ne ko muy téeméer mu ne ko may naa la ndongo yi may naa la dëkk bi maye ay ndongo ak ci dëkk ci Sëriñ Tuubaa lañ ko njëkk a gise ndax kóllëre gi mag gi mu amoon ak maam Cheikh Anta ndax maam Cheikh Anta ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la la ko may nag daal di jàll Touba nga xam ne kon loolu tiraanga ju mag a mag la Sëriñ Tuubaa defal ko maam Cheikh Anta moom nag waajuram mu góor mooy xaari Mamal Anta Sali mi nga xamante ne bi mooy waajuru Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba waajuram mu jigéen mooy soxna Aysatu Kandi Mbàkke yi ñu gën ko wax am na yu ñu bëree bëri itam maam Anta Njaay lañ koy woowee moom soxna Aysatu Kandi Mbàkke waaye kooku moom mooy waajuru wu jigéen yi nga xam ne mooy waajuru maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta nag Sëriñ Tuubaa 15 ans la ko magee moom 1868 la gane àdduna Sëriñ Tuubaa magee ko 15 ans waaye itam mujjee ko 15 ans ci àdduna bi Sëriñ Tuubaa génn àdduna ba am fukki at ak juróom ci la génn àdduna ndax rakkam la woon bu ko jege nag ba tax na jege googu sax waral na maam Cheikh Anta biñ koy yóbboo Bargny muy jàng ci sëñ ñu ko daan woowee mësëriñ di sëriñ bu mënoon a jàngale waaye sëñ mooy koo xam ne du lébu ba pare nekk ci dëkk lébu yu dëkk fa moom lañ daan woowee sëñ ci wolof maam Cheikh Anta ñu yóbbu ko fa xaari maam Anta Sali daal di wax Sëriñ Tuubaa ne ko demal nga seeti xale yi sanak yi demal nga seeti leen xool nuñ fa nekkee ndax ñu ngi ci jàmm bi Sëriñ Tuubaa ñëwee Bargny di leen seeti bay dëppaat bëgg bi maam Cheikh Anta bëggoon Sëriñ Tuubaa tax nag mu topp ko mel na ko dawee ca daara ja daal waaye nag Sëriñ Tuubaa rëcc ko jotu ko ndongo yi itam dem di ko wër ndongo yu mag yi mu mel ne ku nëbbutu ci dex gi nuuru ñu wër ko ba sonn gisuñu ko ñu dem ne gisuñu ko gannaaw ci loolu nag mu wéyal aw yoonam ba dajeeg ay naar foofu noonu ñu jàpp ko yóbbu ko Mbàkke Biraama nag lañ ko yóbbu bañ ko fa yóbboo nag ci jamono boobu xaari Maam Anta Sali bind nab leetar di wane ne doomam dafa réer bi leetar bi joxee baax si ci Sëriñ Mbàkke Biraama Sëriñ Mbàkke Biraama nag bi mu xoolee leetar bi daan ne doomam ji de ki mu naan dafa réer de mooy Maam Mor Anta Sali maam Cheikh mi nekk ci daara ji daan ne jël leen ko ngeen yóbbu ko daan ne ko toppal sa mag yi nii ak sa mbokk yi nii nga dem wuy ji sa baay gannaaw ci loolu nag ñu daal koy jël yóbbu ko ci xaari Maam Anta Sali Maam Anta Sali daan ne ko maam Cheikh Anta xanaa xamoo ne man mii di sa baay xaari laa jàngalekat bu mën a jàngale laa ku géeju ci fànnu xam-xam yi laa demal nga jàngi ëllëg nga mel ne man wala nga romb ma xanaa xamoo ne dangaa war a jàng maam Cheikh Anta daan ne ko
ba ñu maa jàng waaye cofeel gu mag a mag daf ma dal ci sama mag ji di Serigne Touba si Ahmadou Bamba te di la xamal ne ñàkk a jàng dara ñàkk xamu araf waaye bëgg ko ba jeex tàkk ci moom moo ma gënal xam lépp ba pare bëgguma ko nekkate Serigne Touba mi ngi dégg wax ji mu dikkee ko àll mu ne bëreet ñëpp di ko gis mu ñëw ne ko wax na dëgg dafa ma bëgg waaye bëgg gi ma bëgg dinaa ko ci defal ëllëg lu gën mokkal alxuraan wax ji nag ci jamono boobu naqari woon naa dégg ndax maye lu gën mokkal alxuraan nag ci jamono jooju ak mag ñi ni ñu fonke woon alxuraan neexul woon dégg waaye wax ji kañ lañ ko dégg dañoo dem ba jëmmi jamono góor yàlla gu mag a mag a mag di Maam Mor Jaara borom saam moom itam dem di seeti maam Seex Anta ca gaawaan fekk na ay at yu bëri jàll am jafe-jafe yi fanweeri dërëm bam demee nag fekk borom gaawaan mu toog di féexlu ay lu tolloo ñetti téeméeri góor yàlla yoo xam ne ñëpp a watta alxuraan nekkal ko ci tool yi bi nekkee ci tool yi nag di ko liggéeyal maam Mor Jaara bi ñëwee daal di waxtaan ak maam Seex Anta ne ko cey Sëriñ Tuubaa moo yéeme de mu ne ko lu sa xel dem mu ne ko bi ngay gone de dangaa waxoon ne bëgg Sëriñ Tuubaa te xamoo dara moo la gënal bañ Sëriñ Tuubaa ba pare xam lépp mu ne dina la defal lu gën mokkal alxuraan waaye tey ku ñëw ci sa tool yi nii xam ne lim la defal moo gën mokkal alxuraan ñetti téeméeri góor yàlla ñu ngi liggéey ci sa tool yi boo xam ne ñëpp a mën a tari kaamil ñëpp a mën alxuraan loolu day wane na Sëriñ Tuubaa la mu waxoon def na ko de maam Seex Anta loolu dikkee ko àll mu ne ko waa sama mag nga ne lan mooy sa yitte tey mu ne ko fanweeri dërëm laa soxla laa yittewoo mu ne ko dinaa la jox fanweeri dërëm ba muy fanweeri yoon ngir sante ko Sëriñ Tuubaa sama waaj ak teraanga ji mu ma defal kon nga gis ne moom ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa la daanañ ko sax jëwee naan moom de kii xamul ne xanaa doomu baayam la lañ yaakaar ni mu koy toppee nii dafa mujj waaye di ci kanamam ba mujj gi sax am ñu ko woo di koy yedd naan ko kii sa doomu baay rek la daraja ji am nga ko dangaa war concurrence ak moom ëllëg nga doon kenn comme moom nekkate wax ji Sëriñ Tuubaa koy dégg ci baatin mu tontu leen ne leen Sëriñ Tuubaa mi ngeen di wax jaral na ma lii ma koy defal jaral na ma itam ni ma koy toppee mbiri seen yoon néew bi loolu jàllee Sëriñ Tuubaa woo ko daan ne ko daa mel ne de sa mbokk yi dañ la doon woo di la laaj ci man di la wax ci man ngir nga bàyyi ma mu ne ko waaw mu ne ko biñ la ko waxee loo leen wax maam Seex Anta ne ko dama ne leen Sëriñ Tuubaa jaral na ma bàyyi leen ma ak moom Sëriñ Tuubaa ne ko bis boo tontu woon lu dul loolu fii la ñuy tàqalikoo nga dem ma dem mais comme jaral naa la yaa ko wax ëllëg dinaa la defal ñëpp teg bët moo tax tey maam Seex Anta borom gaawaan barke bi ko topp ak daraja ji ko topp foofu la ko toppee kenn du moom ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la yal na yàlla fayal ñu ko màggal gi ñu fekk waat ay at yu bëree bëri di leen ñaan nag ngeen aimé vidéo bi te ngeen commenté wax ñu seen xalaat di kontaan ci yéen bu baax a baax jërë ngeen jëf